أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير قديمه ومن اتبعهم بالإيمان والإسلام والإحسان إلى يوم الدين رب العالمين. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp fu ñu mën di nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool tànd ko wér ba naal yu rëy yu am solo yi nga xam ne naalal na ko maam ju baax ji Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu defee ko nu kaweñ njort te naalaat yeneen te fekkee lépp rek di ko ñaanal mbokki jullit yépp di ñaanal kilifa dëkk bi ñu nekk di Cheikh Ibrahima Fall Diop Lamp di xalifa Sëriñ Ñaan Diop di ko ziyaare di ziyaare mboolem njabar si Ñaan Diop yépp kon ñoo ngi fii ci jumaay kër Sëriñ Ñaan Diop ànd ak jataayoog waa xidmatul xadim maanaam daayira bi nga xam ne bi ñooy saytu jumaay kër Sëriñ Ñaan Diop mu mel ne tey jii nag dañ fay ñëw ngir am leeral tolluwaayu liggéey bi su ko defee danañ leeral daayira bi fu mu sosoo leeral it ay liggéey yoo xam ne daayira bi mi ngi koy taxawee waaye danañ ko jeexale di ci tàllal loxo mboolem koo xamante ni bii njabootu si ñaan ci nga bokk wala koo xamante ni bii rek ab jullit nga foo ma di nekk rek dinañ la tàllal loxo ci liggéey bi ngir nu mu gën a jëmee ci kanam su ko defee kon jotaay bi waa xidmatul xadim ñoo ci nekk waaye ci njiital Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moo war a leeral doxinu liggéey bi kon Serigne Moustapha bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di sof sunuy kàddu foofu ko sëriñ daam daaneele rek muy indi ay leeral ci liggéey bi nga xam si daayira bi nga xam si mooy xidmatul xadim bi nga xam si mooy yor liggéeyu jumaay kër Sëriñ Ñaan ji mu mel ne ni mu ko waxee ci lu njëkk li mooy sos gi am ne ñi ngi ko sosee bi jumaa ji sosoo rek la liggéey bi sosu ci sunuy mag nekkoon ci mu mel ne kuréel gu njëkk ga day mel ne Baye Sëriñ Diop moo ko jiite woon bi mu demee ba ay jamono kuréel gi ku ñu wax Cheikh Bamba Diop moom soxna Bintu moom it jiitewaat ko ginnaaw bi mu jugee ci loxoy Cheikh Bamba nag la tàbbi woon ci sunuy loxo day mel ne boobu ba léegi nag ñu ngi ci yëngutu te di ci nam na bi day mel ne li ëpp ci liggéey bi nag li ko taxoon a jug defar sàppe yi ci la bokkoon waaye nag di taxawu jumaa ji ci di ko setal di toppatoo jumaa ji ba yi nga xam ne si yëpp mënta ñàkk ci jumaa te sunu kàttan man ko ñu di ko def kuréel gi di ko def ci lañ dem ba xalaataat ne loolu it du yem ci ñuy ñëw rek di daje di bale ndax bu njëkk ba day mel ne ay ndaw lañu woon yu nekkoon ci daara ja di jàng waaye nag loola ñu daan ko def ajuma jot rek ñu ñëw defe ko noonu waaye nag dañoo dem ba xam ne it jumaa ji am na leneen lu mu laaj li leneen lim laaj mooy day am ay rajo yu yàqu wala lamp yuy lakk wala robinet wala yooyu yëpp yoo xam si yu jëm ci fonctionnement lay doon yooyu nag day am ay taxawaay yoo xam si kuréel gi it moo koy taxaw di ko dépanner leneen li ci dolli mooy liñ ci dolliwaat mooy koor gi ñu génn mu mel ne am na ay waxtaan yuñ fiy taxawal lu mel ne ajjuma yi saa buñ jullee tisbaar ba pare am na waxtaan yuñ fiy def ba mu jëm tàkkusaan noonu it lañ koy defee ci naafile yi noonu lañ koy defee ci naafile ci dale ko ci ñi fi daan naafile ba ni mu egsee ci sëñ Muudu ba ni mu egsee ci sëriñ Siidi Lo mi nga xam si daanaka mooy taxawee loolu waaye loolu lépp ñu koy def ci ndigalul sunu Baye Ibrahima mi nga xam ne si ñun jamono jiñ fi ñëw Baye Moussa di fi nekk moom mu nekk imam sëñ Moussa dañu koo joxoñoon nee na ngeen fexe ba na ngeen topp ci ginnaawam ba lépp lu ngeen di def ci jumaa ji bu leen ci joxee ndigal rek jox naa leen ci ndigal ba lii nuy def nii tey jii biñ ci waxtaanee moom it lim nu ci wax mooy lépp lu ngeen xam ne bu ngeen ko defee ñi ngi koy def ci penc yëpp te bu ngeen ko defee muy bokk ci liy doxal penc mi tey bokk ci li koy jëmmal di dundal penc mi ci lislaam ak diine loolu am ngeen ci sama ndigal loolu it moo tax ñu amoon jataay bu ndaw bii rek ngir gën a soññaat mbokk yi nga xam si ñoom lañu àndal liggéey bi ñu xam ne kuréel gi am na
waaye nag ñu ciy tàllal loxo ñëpp nag ñu gën cee jàpp ci fànn yëpp nag. day mel ne kuréel gi soxla na yëpp ci am xel waaye ci doole waaye ci alal kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen soññaat ñu gën a jàppaat ci liggéey bi ñu xam ne jumaa ji li mu soxla bari na lool boo ko doon lim daanaka mën ngaa tiimu koy di ko bind te mel ne doole ji eggut foofu nag kon nag kenn ku ci ne am na lu la ci war la ci war nag ñoo ngi la ci tàllal loxo te di la ci soññ leneen liñ ciy dolli ñu xam ne nag kuréel gi bëriwul noonu day mel ne boo xoolee ñi ko seq day mel ne li ci ëpp daanaka rombut ñaar fukki nit day mel ne fukki nit ak ñeent yi moom ñooy ñu actif am ci juróom-benn ñoo xam ne si ñoom saa bu laaj jotee dees na leen laaj ñu joxe seen addiya waaye ñoom bokkuñu ci ñi nga xam ne si deesoo leen gis ci kuréel gi wala ñuy baleeg yooyu noonu kon loolu it ñu xamee ko noonu kon nag ñu ngi ci taal loxo njabootu Serigne Niane gi yëpp ñu xam ne jumaa ji nag du jumaay Serigne Niane rek jumaay tund wi yëpp la ndax boo xoolee ñi nga xam si dañuy bàyyi seen jàkka ajjuma ñoom ñëpp di ñëw di julli si fii romb na pencum Kër Serigne Niane kon nag ñoo ngi ci taal loxo ñëpp di ci soññaan ñëpp di santaat bu baax ci liggéey bi nii mu doxee ren yi ñu xam ne nag kanam la jëm lu jëm kanam nag te am yu muy laaj day mel ne day aaja gën a yaatal loolu rek lañ jubloon ci waxtaan wi gën leen cee soññaat ba bu waxtaan yi ñëwatee ñun ñëpp ñu gën cee jàpp di ko defee ni ñu koy defee ci penc yëpp ñu ngi koy defee Daaru Minam di ko defee Kër Sëñ Souhaïbou waaye di ko defee Guy Mbind loolu lépp mën naa am waaye nag lay tax mu mën a am mooy ñun ñi ko seq ñëpp kenn ku ci ne la ci war nga taxawee ko te ñun ñëpp ñu jàpp ci te bu jub seetee ñu waxtaan ji koor gi nag sant nañ bu baax ci nii mu jàllee di soññee it ci jiinu jublu ñu waajal ko bala moo egsi bu ko defee bu egsee xëy na ni muy amee ci penc yëpp dinañ ko amee fii bu ko defee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéglu lu baax ci kàddu yi lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la lu ci jubit ñu sante ko sunu borom. jërëjëf sëñ Moustapha kon mu mel ne leeral na lu bëree bëri ci doxinu xidmatul xadim daayira bi nga xam ne moo saytu jumaay Tuubaa kër Sëriñ Ñaan Jóob mu mel ne kon wax na ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada jumaa moom yàllaa ko moom kërug yàlla la kon kërug yàlla nag jullit ñëpp a ko bokk kon yitte woo jumaa ji kon jullit ñëpp la war waaye nag rawatina njabootuk Sëriñ Ñaan Jóob ñooñu moom ñoom la gën a war ndax ci seen loxo la tegu kon ñoom ñu ngi leen di woo ci woote bi ñoo ci war a jiitu kon nag mën na noo yemale foofu suñuy kàddu lépp lu ci jub rek ñu santee ko suñu borom tabaraka wa taala waaye lu ci dëngit ñu koy jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu